salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi yéen mbokku waa Sénégal mbokku àdduna yi ñuy seetaan ak suñu mbokk yi nga xamante ni nii yéen a nekk ci diaspora bi ak it yeneeni réew yi man Coumba Gawlo dama ñëw tey waxtaan ak yéen def déclaration bi gannaaw wopp ji nga xamante ni nii dugg na ci suñu réew te wopp ji nga xamante ni laata sax mu dugg ci suñu réew wër na àdduna bay faagaagal ay doomu aadama yu bari mu di coronavirus. wopp ji nag bu ngeen gisee ma di ci wax d'abord sensibiliser population yi ñu xamante ni nii lu mën a ne la te lu nekk la te lu am la te garaaw na garaaw boo xam ni dafay faagaagal ay doomu aadama ñu gëm ko fii ci suñu réew bañ ne rek du am wala mënula am wala du ma dal wala ay faux problème la comme ni ñu koy faral di waxee bu mbir amee ci suñuy réew ak réewi Afrique yi waaye ñu jël ci décision yi nga xam ne moom lañ ci war a jël kilifa yi di suñuy autorité décision yi ñu ci jël ñun population bi ñu jàppale leen ci respecté ko mu di kilifa diine yi mu di kilifa caada yi mu di artistes yi mu di population bi ñëpp respecté ko ndax loolu ci suñu intérêt la ndax ngir suñu war-gi-yaram la ak it moytu lu nuy faagaagal ndax wopp jii di coronavirus dafa nekk wopp joo xamante ni nii ju doy waar la ju mët a bàyyi xel la ci suñuy jëfin ci noonu it moo waral ma ne pour bàyyi ci xel nanuy raxas suñuy loxo fu nu toll ak saabu maanaam nanu gën a jox yitte cet daal ci suñu biir ak ci suñuy njaboot ak ci suñu kër jox raxas suñuy loxo fu nu toll ak saabu wala antiseptique képp koo xamante ni nii da nga bëgg a sëqat nga sëqat ci sa biir poqutaanu conco wala nga jël mouchoir te it boo sëqatee ci mouchoir bi wala nga tëfli ci boo paree sànni ko ci mbalit mi bu ko sànni it ci suuf muy gën a indi ay mbalit te ñuy nettoyer suñuy kër ba muy set di ubbi suñuy bunt muy féex képp ku sa yaram xaw a tàng wala nga xalaat ni kat am na lu ci normalul nga dem ca fële ci kër docteur pour mën a ñu xoolal la saw yaram. beneen bi it may ñaan kilifa daara yi di kilifa diine yi ak ñi yore daara yi ñu gën a taxawit ci catum gune yi ndax xam ngeen suñu xale yi taalibe yi ñi ngi ci mbedd yi ñi ngi ci daara yi ñi ngi ci kër yi donc yooyu yépp aussi ñu di ko gën a taxawu bu baax tey moytu it joxe loxo yi. beneen bi it di xam ne ni man Coumba Gawlo en tant que citoyenne du Sénégal citoyenne panafricaine de l'Afrique voilà citoyenne du monde maa ngi joxe sama expérience sama xam-xam sama tur sama image teg naa ko à disposition suñuy njiit suñuy kilifa ak samam réew ak it lépp loo xam ne organisation bu ma yore la mu di sama rajo Fem FM ak suñu groupe de presse Go Média ngir accompagner leen jàppale leen ci coono yi ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekkee tey massawu ñi nga xamante ni yépp ñoo ci am ay jafe-jafe ci noonu moo waral d'ailleurs lii nga xam ne moo di suñu festival bii di Chant des Linguères le Chant des Linguères di am at mu jot 3e édition bi waroon a am du 7 au 11 avril dañu ko saxal delloo gannaaw bañ ci waxtaanee ak suñuy partenaire ba ñoom it ñu nangul ñu ko ndax wopp ji di kilifa di coronavirus loolu yépp rek pour wane ni ñi ngi accompagner état bi gouvernement bi seen décision ndax ñun la ñuy sàmm te réew mi la ñuy sàmm ñi nga xam ne it ñooy wër naan amul wala amul loolu nañ koy moytu ndax dafa nekk loo xam ne mauvaise influence la te baaxul ci xelu doomu aadama yi. Chers amis qui nous regardent à travers le Sénégal, la diaspora et dans le monde, je viens m'adresser à vous, moi Coumba Gawlo, suite à cette maladie appelée coronavirus qui sévit partout en ce moment dans le monde, en Afrique et surtout il y a quelques jours de cela dans notre pays, le Sénégal. Ce message, le but de ce message est de faire comprendre à chacun, d'inviter nos citoyens sénégalais, mes compatriotes, à croire à cette maladie, à ne pas se dire qu'elle n'existe pas, qu'elle ne va pas m'arriver, bien au contraire. C'est une maladie qui existe, c'est une maladie qui est grave et qui peut tuer des personnes, comme vous l'avez constaté, dans le monde entier. Jusque-là, ce n'est pas le cas chez nous au Sénégal, mais malgré tout, il y en a qui sont atteints de cette maladie, qui sont victimes de cette maladie. Raison pour laquelle je pense qu'il est très important de sensibiliser et d'inviter nos compatriotes à plus de vigilance et d'attention. Pour cela, je vous invite à vous laver, comme le dit la prévention, régulièrement les mains avec du savon ou un produit antiseptique. Quand vous avez envie de tousser, toussez dans le creux du coude. Et aussi, quand vous avez ou bien un mouchoir, avec l'aide d'un mouchoir,
que vous pouvez jeter ensuite à la poubelle. Quand vous avez chaud ou que vous sentez des symptômes, allez à l'hôpital voir le docteur afin d'en échanger. Évitez les poignées de main régulières ou constantes et veillez surtout à la propreté dans nos maisons, la propreté de nos enfants, l'aération de nos espaces de vie tels que les chambres, les salons, etc. À cette occasion aussi, je voudrais inviter nos guides religieux, puisque comme vous le savez, chez nous au Sénégal, la religion occupe une place primordiale, raison pour laquelle j'invite nos guides religieux à veiller sur l'hygiène des enfants, parce que nous avons les enfants dans les daras, nous avons les talibés, donc je les invite à veiller à la propreté, à l'hygiène, à l'encadrement de ces enfants-là pour leur éviter une maladie, voilà, d'attraper la maladie. J'invite les mères de famille, les parents à veiller à l'hygiène dans les maisons et j'invite les populations à plus de propreté dans les rues et dans les lieux de travail. Je voudrais aussi ajouter à cela qu'au vu de la situation actuelle de notre pays avec l'entrée de cette maladie qui est le coronavirus dans notre territoire, et sur le conseil de mon staff, après concertation avec mon staff et mes partenaires, j'ai moi, Coumba Gawlo, reporté tous mes programmes à commencer par la 3e édition de notre festival Le Chant des Linguères, le festival Chant des Linguères, initialement prévu du 7 au 11 avril, donc reporté à une date ultérieure, le temps de voir la situation de notre pays s'améliorer quant à cette maladie-là. Et enfin, ce que je voudrais dire, c'est que je me mets à la disposition en tant que citoyenne nationale, en tant que panafricaine, à la disposition de mon pays et de toutes les organisations pour vous accompagner, pour vous apporter mon expertise, mon expérience et ma notoriété afin de vous aider dans la sensibilisation des populations pour ce qui concerne cette maladie. Je vous remercie, que Dieu bénisse notre pays, le Sénégal, et que Dieu bénisse le monde. Merci.